kat na ngeen bàyyi aar bi fa ngeen ko tegoon bu njëkk aar pour aar dafa jeex business lay doon ku ne sa njaboot moo tax ngay yëngu sëñ si maa ngi lay nuyu. sëñ Assane maa ngi lay fay et puis maa ngi nuyu ces grandes personnalités du théâtre sénégalais ñooñu toog sa plateau. merci Mouhamadou Ciré Sy li waral ñu prier la vraiment ci waxtaan wi mooy danoo xëy jàng sa interview ci Le Quotidien am solo trop weesoon na sax affaire u théâtre yi ndax yow industrie culturelle wàllu business ak par rapport ak l'art pour l'art ni ñu ko war a dépasser Sénégal nga doon waxtaane ak sunu naatango yi Le Quotidien mais fii ci pàcc bi ñuy waxtaane nees di def ba fii Sénégal artistes yi vivre de leur art ñu dund ci. waaw xam nga question boobu soo ko bëggee répondre da ngay replacer débat bi ci contexte global parce que théâtre benn partie la rek ci li ñu tuddee industrie culturelle donc ma bëggoon taxaw seetlu avant may répondre directement ci sa question pour wax ni dafa am ñaari affaires yu am mooy ce qu'on appelle la culture et les industries culturelles soo ñëwee dans les pays francophones ñi nga xam ni France moo leen colonisé woon ñoom ba léegi ñu ngi ci étape culture ça veut dire que c'est des étapes de philosophie des étapes d'esthétique mais soo demee ci dëkk yi nga xam ne ay on les appelle les pays anglo-saxons de manière globale ñoom ñu ngi ci dimension industrie culturelle léegi lan mooy seen différence ça veut dire que boo nekkee culture yow intégré woo ce qu'on appelle le marché le business model économique or soo nekkee ci industrie culturelle ça veut dire que yow tu intègres non seulement la question de culture c'est-à-dire que les questions de philosophie et d'esthétique mais aussi da ngay intégrer ce qu'on appelle les business models or bu ñu xoolee fii au Sénégal mënuñu wax ni effectivement am nañu industrie culturelle comme ni ñu ko gisee aux États-Unis ou bien ici ci Afrique nu mu mel ci Nigéria ou nu mu mel ci Afrique du Sud donc parce que ñun Sénégal fii li ñu am dëgg mu ngi tudd le marché du divertissement parce que culture dafa toogee ci ñaari tànk ce qu'on appelle entertainment en anglais mooy divertissement ak edutainment léegi boo xoolee fii Sénégal entertainment bi moo ëpp doole fuuf edutainment bi et puis entertainment bi mi ngi gën a amee loolu d'ailleurs loolu moo tax ma naan ñun marché du divertissement nañu am parce que mi ngi gën a fës ci ce qu'on appelle les arts scéniques te les arts scéniques ñetti arts yi fa gën a fës mooy théâtre musique danse tey nag ñuy wax ci wàllu théâtre léegi pour répondre directement par rapport ak question bi nga ma posé ñun bu ñu bëggee suñu acteurs culturels yi di mën a vivre des produits de leur art il faut que ñu def benn rupture d'abord au plan stratégique et un plan opérationnel ça veut dire au plan stratégique lan lañ mën a comprendre ça veut dire que il faut que ñu intégrer comme ni ko zone Afrique anglo-saxonne intégré ce qu'on appelle la question du business model boobu ci ñetti anam lay tëdd la question économique financière la question de la technologie et la question du marché donc technologie parce que aujourd'hui waxuma la sax affaire culture mais même santé éducation secteur yëpp ci àdduna bi dañu revoir ak seen business model à l'aune des innovations technologiques pour mën ko domestiquer économie mooy li ngay wax ni parce que xam nga tey jii le médecin ou le journaliste ou l'architecte ñoom ils sont fiers de leur métier parce que au bout de la chaîne il y a dañuy mën a dundee ci seen ñàkk donc la question économique c'est très important au milieu ça veut dire que yow li ngay produire naam na nekk ay question de philosophie d'esthétique et de sens mais aussi encore faudrait-il que au bout de la chaîne nga mën ko valoriser nga mën ko jaay parce que mën ci dund ak yooyu ensuite mu tudd affaire de marché léegi rupture bi ñu war a def suñu acteurs yi d'ailleurs c'est au plan stratégique mais ensuite au plan opérationnel léegi au plan opérationnel mooy les produits en tant que tel man su may jàngat production théâtrale au Sénégal lu ci bëri dafay xaw fekk dafa am bitim réew mais li may constater mooy la question de l'esthétique ou bien les dimensions de l'esthétique dafa jël le pas sur les dimensions des sens ça veut dire quoi tey jii booy seetaan ay théâtre lu ci bëri bu dee jigéen ñi on met davantage en exergue la plastique bu dee côté góor ñi on met davantage en exergue le côté comique ba yooyu nag moom mooy diluer les véritables messages et les véritables questions les véritables mutations et métamorphoses yi nga xam ne suñu acteurs culturels yi ñoo ko war a poser à nos sociétés donc du ma ne nekk esthétique baaxul ak plastique yi baaxul ma jox la benn exemple tey am na ay les chefs-d'œuvre ay film boo xoolee Madame Amérique film yi gën a rëy nit ñi buñ koy seetaan di ko seetaan du jëmm ji ou nit ki moo tax ñu koy seetaan mais problématique de sens yi ñuy poser moom moo tax ñu koy kii bi donc moi je pense que au niveau des acteurs
il y a deux choses à faire. Nous revoir aussi l'approche stratégique, c'est-à-dire que comprendre aujourd'hui dañu nekk ci benn monde bu tudd un monde mondialisé, l'économie de marché, et que actuellement ni amatul sens ngay produire pour de produire, il faut ngay produire avec benn logique de véritable business model. Or ñun suñu production yi boo ko xoolee dafa mel ni kon gars yi marché Sénégal rek moo leen intéressé. Or aujourd'hui le monde est devenu un monde ouvert. Donc yow sa production war nga ci sóoraale marché Sénégal, war nga ci sóoraale le marché sous-régional, war nga ci sóoraale le marché régional et le marché international. Voilà. Mais globalement booy xool dafay mel ni ci rek nit ñi yem quoi. Léegi beneen aspect bi tax Assane loolu du ci acteurs yi mais ci décideurs yi la parce que ñu dañu nekk ci ay réewu Afrique yoo xam ni amuñu doole économiquement. Ça veut dire que activité boo gis ou bien stratégie boo gis état bi taxawaayam da ciy am solo trop. Ça veut dire que ñun au niveau des décideurs il faut que ñu xool Sénégal ban choix stratégique le secteur de la culture nañ namm na suñu autorités yi namm mu jouer ci suñu dëkk sur le plan économique. Est-ce que nous sommes d'accord le secteur de la culture n'est qu'un levier de croissance économique comme nous avons agriculture, pêche, les mines, etc. D'ailleurs, bon choix stratégique là, parce que dafa am ay dëkk yoo xam ne boo ñëwee ñoom dañuy jël industrie culturelle teg ko comme véritable levier c'est-à-dire que ñoom ñooy porter seen croissance donc ñun dañu au plus haut niveau il faut ñu def choix est-ce que ñun culture dañ koy jàppee comme industrie culturelle muy indi ay devises di indi ay xaalis ou bien dañ koy jàppee rek pour kafak réew bi yooyu c'est le dernier élément kii bi. Ensuite ñu wax ci structuration c'est-à-dire que bu ñu defee choix stratégique bi rek automatiquement mooy déterminer la structuration bi ñuy dem parce que tey jii. sëñ si merci beaucoup ñu ngi lay gërëm di jéggalu malheureusement waxtu wi daf ñuy dab ci il faut ñu dellu si ci plateau bi Mouhamed Siré Sy ñu ngi koy gërëm li ñu gën a jàpp ci waxam mooy faw ñu xalaat business waaye te faw stratégie rupture ci lawoon ba file jéem ci waxtaan surtout les décideurs état ku mu jàppalewul aussi doo dem Moustapha ci wàllu woowu ban xalaat nga ci am laata ñuy wéy ci waxtaan wi. xalaat bi ma ci am industrie culturelle la wax. parce que ça veut dire simplement que artiste bi dafa nekk ci société boo xam ne li muy exercer métier la. état bi reconnaître ko mu ci daan dooleem di jël ñaxam mais malheureusement fii depuis les indépendances ba léegi bu ñu nee Sénégal pays de culture la gisaguma artistes yi defe naa seen statut génnagul amuñu statut depuis Senghor ba léegi. xam nga paradoxe boobu. amul fenn. léegi gisuloo société de production audiovisuelle boo xam ni wala société de production théâtrale boo xam dafay spécifiquement dafay taxaw di embaucher ay comédiens di leen liggéeyloo à longueur d'année di leen fay loolu yëpp ci côté industrie la bokk. léegi télévision yi approche bi ñuy def nii mais je trouve que ne avec les sketchs prémisse la rek approche la boo xam ne nit ñi ñoo ci war a jël jàngat. aussi bien que ñun que télévision yi que les bailleurs. que les bailleurs ñoo war a yor approche xam ne lii kat c'est un créneau porteur métier la comme tout autre war nañ ko mën a valoriser. war nañ ko mën a valoriser. te ñoom ñu wàññi commercial gi. dimbali leen yéen ba qualité bi aussi bokk. non ñun qualité bi ñun ñoo ko war a kenn waruñoo dimbali. ñun ñoo ko war a imposer suñu bopp. nee naa la au-delà même ci liggéeyu koor gi la sélection elle se fera naturellement quantité bi am na mais qualité bi c'est dans la durée te liggéey moo koy indi. parce que il faut nga am scénario ba il faut nga am contenu. parce que nit ku nekk askanam sa askan ngay waxal ñun soxlaaw ñu wax ak américains yi. suñu askan la ñuy waxal dans un second temps ñu wax ak sous-région bi comprendre nga. donc bu fekkee ne contenu bi baax na interprétation bi baax réalisation bi baax mais loolu normalement tu dois avoir un bon produit. léegi bu fekkee ne man fii laay liggéeyee ci koor gi ñu fay ma benn kii 100 000 francs. mais su fekkente ne dem naa ba nga xam ni. bëgg naa élargir sama champ d'action ma gën a valoriser samay am mais pourquoi pas du ma ko doubler pour la sous-région kii ko jël ko suñu produit war na dugg dans la sous-région te je vous dis que ne ñu ngi xeeb li mais les télévisions étrangères elles sont en train d'investir le Sénégal ñu ngi jéem a récupérer lépp luy produit culturel si suñuy def yi di ko commencer génne te yooyu ay doublage lay jaar ak ay montage kon nag bu ñu xeeb li am na ay partenaires culturels am na ay ñoo xam ne télévision télévision privée dafa bari charge du produire lépp intégralement day am ay partenaires privés yoo xam ne ay professionnels lañu ñoo koy jaay ñooy defar produit bi jaay ko donc ces gens-là ils sont là mais pourquoi ngay jël caméraman ngénte boo ko defee man ñiy def à petit budget man duma leen wax dara parce que ils ont le droit de le faire mais dama ne la sélection elle se fera naturellement. Et puis ère numérique bi à partir de 2015. ku amul qualité dem nga teer. surtout numérique bi ak wàllu production. Lamine ma jël bi tey wala ma ñëw ci yow laata may dem ci téléphone bi. ci wàllu yan stratégie la ñu war a taxawal pour quand même solution Mamadou bi tey li tax ñu boole ko ci waxtaan wi suñu naataango bu Walf TV mooy moom wax dëgg yàlla mérite bi mooy am na émission boo xam ni xam naa war ngeen ko gërëme ndax yéen a ngi jàmbat télévision ak ñàkk taxaw culture mais sur scène quand même Mamadou bi tey maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay
bi tey bisimilah ci waxtaan wi théâtre bi ak ñi gis ne qualité bi dafay toxu quantité di gën a bari yow lan ngay wax yow en tant que vraiment journaliste mais bu ci yëngu également je pense que réalisateur nga yow su ma jubul wala metteur en scène quelque chose comme ça jërëjëf El Hadj Assane Gueye maa ngi lay di ziar sama naataango yi toog foofu parce que man damay wax léegi ñooñu ñooy suma naataango yéen El Hadj Assane nekkatu leen samay naataango. waay déedéet waay maa ngi ziar Tafa Diop di ziar Lamine Ndiaye di ziar sama copain Mansour Mbaye Madiaga di ziar Pape Faye ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar. alors El Hadj Assane il faut que man je me suis un peu perdu ci débat bi. parce que déjà su ma juumul dañuy waxtaanee lu jëm ci prolifération du sketch pendant le Ramadan ndax am na qualité wala amul qualité. non c'est juste un prétexte maanaam lay la pour waxtaanee de façon globale théâtre Sénégal ak lees ci war a jubanti donte du yéen rek métier yëpp amul lu ci rax léegi Sénégal. woykat yi gis nga ku jóg woy journaliste yi ku jóg journalisme même sax léegi sëriñ da ngay gis ku jóg kaalawu dugg ca voilà donc du yéen rek d'accord alors boo gisee sax man ma wax la ne dama xaw a réer foofu tuuti parce que tey jii bu fekkente ne dañuy waxtaane mu jëm ci wàllu théâtre bi dafa am fànn bu ñu war a aw bu fekkee wàllu téléfilm la aussi dafa am côté bu ñu war a aw te bu fekkee ne dama sukkandiku ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci plateau bi yëkkati fay kàddu boobu léegi ma leen di suivre gis naa ci ñu ci bëri attaqué nañ les télévisions d'abord ci quantité bi nga xamante ni moom la ñuy gën a faale que qualité produit bi ça je suis parfaitement d'accord ba ànd naa ak ñoom parce que aussi bul xool li feesal sa programme mais xooloo liy jëriñ askan bi parce que télévision tamit bu utiliser les sketchs mu xool boo xam ne par exemple amul njëriñ mu di ko teg muy loo xam ne baaxul ci askan bi aussi moom au finish dina am lu mu ko jural kon loolu aussi télévision bi war na ko xool mais loolu li koy saafara pour man lenn la maanaam les télé nañu xool ñi nga xamante ni seen xam-xam màcc na jëm ci wàllu boobu ñu recruter leen ña leen jaral ñu leen di fay mais ñooñu leen fay nekkee mooy su produit yi ñëwee ñoom ñu toog xool ko xam ndax li ñu xool ni baax na war na mën a jàll ndax tegu na ci temps ñu jàllale ko loolu télévision yi war nañ bay seen waar côté boobu mais aussi bu ma ñëwee ci artistes yi aussi mun naa ne ñi nga xam ne ñoom ñoo di télévision c'est vrai que quantité la ñu jël mais artistes yi aussi boo xoolee ñi ngi sukkandiku ci quantité bi parce que bu ñu ñëwee ci weeri koor amul benn artiste booy romb boo xam ne ni bëggul jouer ci koor donc ñoom ñëpp bëgg nañ jouer ci koor soppee wax na ko nee na traite la c'est vrai que traite la parce que weeri koor jotee ñoom ñëpp dañuy bëgg a yëngu ku ci nekk da ngay bëgg a am ak tout loo xam ne di nga mën a yóbbu sa njaboot sutur la woo ci loolu yëpp dafay am mais aussi di xool li ñuy def parce que tey jii débat boobu noonu li ma ci gën a neex mooy tey bi tey bu fekkee télévision mi ngi defee sketch boo xam ne baaxul na soppe wala Mansour wala kenn ci plateau bi na wax ne bi tey li ngay def baaxul parce que loolu critiqué woo dañoo bi tey mais da ngay dimbale bi tey parce que nit ki bu nanguwul critique du avancé donc ñooñu toog ci plateau bi ñoom ñëpp seetaan nañ sketch yi am yii ci bon nañ la leen yii moo bon yii ci baax ñu ne yii kat tane na su ko defee nit ñi ñu jàpp ne ñii bañuñ leen mais dañoo wax loo xam ne luy jëriñ askan mi la parce que buñ ko nangoo rek daf leen di jëmale kanam man mi ngay wax ni Alaaji Assane mais sa yaatu ci biir koor téléfilm mais maa ko jëkk a def Sénégal yàlla dogal na loolu lan la woon chronique la woon bu ma doon def ci rajo bi ma tuddee woon ko Mara ak koor gi chronique la woon c'est ça l'histoire alors bi ma demee ci chronique bi di ko def ci rajo ba mu yàgg je me suis dit que ne pourquoi ma def ko lu tax du ma ko def visuel nit ñi seetaan ko booba temps chronique bi dama jëloon caricaturé jikko yi am ci koor di ko def chronique alors bi ma ñëwee ma ne naa tenté ma def ko vidéo alors bi ma ko defee ma dem à la RTS booba temps Baal moo fa nekkoon Baal bi mu gisee ma indil ko pilote bi trois sketch laa ko indil pilote daf ne ma lii taaw bu góor la fii lay daw parce que lii am na njëriñ ci lañ ko démarré j'ai travaillé 4 ans avec la RTS donc foofu la affaire bi ñëwee année boobu dafa jàll c'était lama ak koor gi bi mu jàllee deuxième année bi laa gis nit ñi commencé di ko def je me suis dit que lii kat baax na parce que boo defee benn affaire nit ñi ñëw dafa baax mais aussi nañu bàyyi qualité bi tey bi tey bu defee lu bon nañu taxaw di ko bi tey li nga def baaxul bon na parce que dañuy dimbale bi tey mais raay bi moo ëpp muy fépp la raay bi ëppee ñun ñëpp lu ñuy jëmale kanam moom mooy tey sunu artiste comédiens yi tedd sunu artiste comédiens yi am li nga xam ne moom la ñenn ñi am loolu muy sunu njëriñ te man loolu laa bëgg ñëpp œuvrer parce que tey ji imagine benn Mansour Mbaye Madiaga tey bu teddee ci affaire bi carrément mais dafay jëriñ ay njabootam jëriñ ay mbokkam jëriñ ñu société bi tey jumaa yooyu borom alal yi di tabax mais artiste bi war na mun a am tedd ci affaire bi tabax jumaa ji donc loolu yëpp il faut que ñu toog waxtaan waxante dëgg bañ a raay wax ji voilà teg liggéey bi ci yoon Alaaji Assane merci xam naa ne temps bi moom may ñu lépp oui El Hadj mais fii damay gàttal rek non kontaan nañu dëgg la ñu waaw bi de maa ngi lay gërëm donte El Hadj balaa ngay dem il faut pas aussi ni ko tubaab di waxee tour liir baag lay taay ak ndox ma yëpp il faut aussi ngeen xajal gune yi ñu waxtaan penco faut pas dire que rek parce que mbir mi aussi da ngeen di dem da ngeen gaa yi ngi jëm mag il faut que relève bi ñu préparer ko
waaw loolu je suis parfaitement d'accord mais xale yooyu aussi bu ñëwoon nañ nangu ne seeni mag lañ fekk Alaaji Assane man bi may dugg ci métier bi yaa ma ci jiitu mais bi ma ñëwee man bi may dugg ci journalisme yaa ma ci jiitu mais bi ma ñëwee mais damay dégg say xalaat damay def juumte nga ooma ne ma bi tey lii ma accepté nangul la ko mais loolu aussi na ko xale yi nangul mag ñi te bañ a jàpp ne mag ñi dañ leen a suufel wala ñu defel non non du non mag ñi aussi comprendre xale yi ñëw di leen bu ko defee rek daje am voilà affaire bi jaar yoon merci beaucoup merci El Hadj Mamadou